dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah jërë ngeen jëf ci ànd beeg AGT News lambi golo ji am diggante Benno Bokk Yaakaar ak Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko la yéene kaay yépp daanaka xëy ci alxamisub tey ji juróomi fanweeru septembre atum 2024 Le Soleil ne bisub démb bi kay journée rebondissement politique la journal bi ne lépp a ngi dooree ci kàddu yu premier ministre yëkkati moom Ousmane Sonko doon dalal xelu ña muy liggéeyandool ca primature naan leen motion de censure du am te fii ak fukki fan ak ñaar weeru septembre bii ñu dëkkmal ña nekk ca assemblée nationale daanu tal leneen lu dul nekk ay député mu xam la itam ca boobaleb jotaay ne reddition des comptes bi ci ayu bés bii lay tàmbali Sud Quotidien ne loola naka la weesoo rek escalade ba tàmbali Bassirou Diomaye Faye journal bi ne ay waxtu lañu ca teg mu génne bataaxal dàq Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo ca Haut Conseil des collectivités territoriales ak Conseil économique social et environnemental ñu yaakaar ne fa lay yem mu génne type décret convoqué session extraordinaire boo xam ne daanaka mooy freiner motion de censure ba Abdou Mbow yëgle woon point actu gis ca ne Diomaye daa dribblé waa Benno Bokk Yaakaar ci motion de censure bi ñu naroon a def ci gouvernement bi Les Échos yi daanaka loola la wax ne Diomaye coupe l'herbe sous le pied des députés de Benno Bokk Yaakaar ñi bëggoon a def motion de censure yéene kaay bi ne njiitu réew mi dafa gor seeni tànk wooteeb session extraordinaire lii quotidien ne session extraordinaire boobu président woote da caa boole DPG bi waaye loola ngir mucc ci motion de censure bi képp la réew mi quotidien ne lum ci mën a doon daal tontu gu saf sàpp la gu bàyyeekoo ci Bassirou Diomaye Faye la riposte fatale de BDF la yéene kaay bi wax ci xëtam gu njëkk bés bi la journée article 84 mooy arme fatale bi booba la njiitu réew mi jëfandikoo ngir yàqal Benno Bokk Yaakaar seen tànk bi ñu laloon yépp journal bi ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye article 84 booba ci constitution bi la woo ngir fay safarab motion de censure bi Abdou Mbow ñamu àndal taaloon yéene kaay bi ne ordre du jour bi président woote mooy féete kaw ba député ya woote journal bi waral muy laaj ndax Abdou Mbow du làmmiñ bu ratax moo ko yàqal li mu naroon yépp journal bi ne session extraordinaire booba Bassirou Diomaye Faye woote te muy tàmbali ci alxamisub tey ji bu 10h jotee déclaration de politique générale ba bind nañ ko ca waaye ca suuf lañu ko def libération ne théoriquement booba lépp DPG 13 septembre la war a am maanaam fukki fan ak ñetti weeru septembre te loola day fekk assemblée nationale ñu tas ko ndax njiital gouvernement bi Ousmane Sonko xamle na ni bu ñu yeggee ca booba lépp bés ñu nekk ca assemblée nationale daanu tal leneen lu dul nekk ay député journal booba it xamal ñu ne ab plainte déposé nañu ko ca kanam procureur ngir faux et usage de faux ci règlement intérieur bu assemblée nationale libération it xabaar ñu dàqub Aminata Mbengue Ndiaye ak Abdoulaye Daouda Diallo source a ne dàq googal lees waxul ga maa leen koy yeggee yéene kaay bi ne bu dàqee ñaar ñooñu ca bopp ñaari institution yooya la muy tekki mooy HCCT ak CSE googa dañuy faatu ndànk-ndànk ab constitutionnaliste dëggal ko ne bu dàqee ñaari njiital institution yooya la mu cay wut mooy pousse ñaari institution yooya ci ñu nërmeelu ndax conseil économique social et environnemental ak Haut Conseil des collectivités territoriales njiit ya ñooy engagé dépense ya maanaam lu nu fa jëfandikoo ci koppar dafa ànd ak dogalu ñaari président yooya kon bu leen dàqee xaalisu réew mi kenn dootu ko jëfandikoo ci HCCT ak ca CSE waaye décret booba mu jël ngir dàq leen mën nañu koo attaqué fii ak ñaari weer fii ak ñuy àgg ca loola Les Échos nañu Sonko moom yóbbu na gat sa ga ca bopp réew ma journal bi ne démb mook Bassirou Diomaye Faye defante gu rëy lañu yendoog waa opposition bi yéenekaay bi ne motion de censure du am mooy li Ousmane Sonko wax na itam ci reddition des comptes bi maanaam ñiñ dénkoon alalu réew mi te nu luubal ko mu ne ñoom ñépp daanu wuyu ji te am na ñoo xam ne ci ayu bés bi lañ leen di tàmbalee déglu ñett mbaa ñeent ca ñoom Ousmane Sonko ne daw nañ waaye localisé nañu leen ca Dubaï ak ca Canada source a ne gaayu mag yi kay ni ñu mujjee dafa sax daw yaram triste fin des maquisards la journal ba wax ca xëtam gu njëkk l'info ca xëtam gu njëkk naan ñu Sonko installe la guillotine le témoin ne mook Diomaye kay ñoo ànd indi grande offensive tontu gu rëy ci opposition bi gàntal projet de loi ba nu yóbbu woon assemblée nationale ngir tas HCCT ak CSE waaye itam motion de censure ba nu yëkkati laas ne tontu motion de censure booba Bassirou Diomaye Faye indi na ko démb muy gu saf sàpp journal bi tuddee ko taraknaar yeggee ñu njiitu réew mi la mu def di convoqué session extraordinaire boole ca DPG ba loola nar a dem ba keroog ñuy tas assemblée nationale noonu nu doxalee nag Thierno Bocoum ak Bougane Gueye Dany wax nañu ca seen xalaat ca boobaleb journal Thierno Bocoum naan lii enfantillage la maanaam mbirum xale la ñu nekk di def Bougane Gueye Dany moom aw safara la yàbbi ci kaw Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye lu mu leen yàqul daf koo fàtte l'observateur ne ñi jiite réew mi kay fi mu ne ci jeu bu metti lañu ne maanaam am po journal bi déggee ñu dogal yi njiitu réew mi yendoo jël démb ak kàddu yi Ousmane Sonko yëkkati jëm ci rëbb gi ñu nar a rëbb ñu jàpp ne dañoo luubal alalu réew mi kàddu yooye Ousmane Sonko yëkkati di xupp ñu ne woon ci nguur gi l'observateur ne dafa jaaxal lool société civile bi waaye Birahim Seck coordonnateur forum civil ca Vox Populi naan li ko gën a jaaxal mooy bu ñu tasee assemblée nationale ak ni ñu nar a doxalee budget bi mu ne ca boobale bi yéene kaay droit budgétaire bi dafay nekk ci situation
grippe juridique boo xam ne bu complexe lay doon kenn du xam noo koy lijjantee ndax njiitu réew mi jàpp na ne bu tase assemblée nationale lu jëm ci wàllu budget bi na mu ko nar a doxale mooy par ordonnance mbaa par décret waaye lii Diomaye ak Sonko def Mamadou Diop Decroix ca Vox Populi moomam ma nga cay wone jàppale ne ànd na ci ak ñoom ba fu mu yem neex loola it la wax ca point actu boobale bi yéene kaay it jàpp ci kàddu yi Ousmane Sonko yi ne xam nañu kon li tax Lat Diop demoon ca aéroport bëggoon a tukki ñu wàññi ko journal bi ne Ousmane Sonko démb la xamle ne am na ñoo xam ne ñoo ngi bëgg a tukki waaye kenn ci ñoom du génn réew mi gannaaw am na ñett mbaa ñeent yu jot a génn ba daw libération waxtu woowa la ñuy xibaar ci mbiram Prodac ne rapport UGF bi jébbal nañu ko dig yéene kaay booba it xamal ñu ne ab plainte déposé nañu ko contre Cheikh Oumar Diagne journal bi ne maître Abdou Dialy Kane moo yóbbu plainte ba ka ko plainte ak la muy ñaxtu ca kanamu yoon yi yéene kaay baa ngi cay indi leeral Le Quotidien moom naan li xew démb fi mu ne leeral na dëgg ne Diomaye mooy Sonko journal bi dellu si ci dogal yi président Gonto jël démb te lépp jubluwaay ba di muccal Ousmane Sonko ci motion de censure bu assemblée nationale tribune ne fi mu ne kay crise artificielle lañu fi créé te loola daa tax ñu fàtte urgence yi maanaam li gën a jàmp l'informateur naan urgence yi kay dañuy xaar fi mu ne ci xeexu politique dëgg lañu ne diggante Ousmane Sonko Bassirou Diomaye Faye ak waa Benno Bokk Yaakaar yor bi tuddee loola gatsa institutionnel journal bi yëgal ñu convocation bu assemblée nationale mi yëkkati woon motion de censure député Benno Bokk Yaakaar yi rawatina yéenekaay bi ne waaye booba lépp motion du am ndax Ousmane Sonko faat na ba fi daawu assemblée nationale moom xamal leen ni bu ñu yeggee fukki fan ak ñaar weeru septembre bii ñu ne daanu tal leneen lu dul nekk ay député ñoom waa Benno Bokk Yaakaar waaye député Benno Bokk Yaakaar yooye ba tey dese na leen i ngelaw yu buñ sukkandikoo ci professeur Mounirou Sy enseignant chercheur en droit public ca Walf Quotidien ga muy xàll ñaari yoon yi député Benno Bokk Yaakaar yi mën a jël waaye Diomaye moom jël na dëkkëre muccal Ousmane Sonko ci gëti boobale bi yéenekaay bi di La Soleil xabaar ñu waxtu woowu ne Fadilou Keita ngay lu ñutu suufas aéroport Léopold Sédar Senghor ki nanu ko joxe journal bi ne mbir ma ca IGE la ko yóbbu njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye mi visite d'état yóbbu ba Chine journal bi ne waxtaan na fa ak démb naataangoom Xi Jinping jël nañu ay dogal yu bari xaatim nañu it ay déggoo Chine te fay engagement yu rëy ci Sénégal ci wàllu industrialisation ak agriculture wàllu tàggat yaram ca record la ñu yóbbu Barama Traoré entraîneur bu Burkina Faso ca booba lépp journal naan ñoon ragaluñu Sénégal mooma yéenekaay bi ne amal na démb ñeenteelu séance d'entraînement woom ak ñaar fukki gayndeek juróom benn ñun foofa la ñuy yem tey ñaanal leen kenn dal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.